waaw mbokk yi li ngeen gis nii ci seen écran muy ñaari façon jaaro yi ngeen di gis nga xam ne bokkut ak jaaro aqiqa yi groupe jaaro bi nga xam ne mu ngi nekk seen càmmoñ mu ngi nekk xaatim nubuwwa bi nga xam ne moo nekkoon ci jogori yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nekkul loo xam ne lu ñu inventé la lu wér la te mu am boroom xam-xam yi xam nañ ko képp ku ñuy déglu itam dana xam ne loolu lu wér la ba nga xam ne tey jii nii képp koo xam ne yàlla dogal na nga am photo bi di ko téye am na solo lool nga di ko yor muy ànd ak yow am na solo lool ci sa dund waaye nag dañ koy liggéey ci jaaro bu ngeen gisee noonu dañ ko liggéey ci jaaro nga xam ne ci dañ ko see dessin ba nga xam ne nit ki jullit bi mën na ko takk ci loxoom xaalis piir nag lay doon xam ne mën na la jëriñ ndax ñun ñi nga xam ne ay jullit leen dafa am lu ñuy matérialiser te yaakaar naa ne lii benn rafet na ci loxo nga takk ko waaye njëriñ gi muy def ci yow moo ëpp ndax li nga xam ne tey moo nekkoon ci jogori yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay ànd ak moom di nelawaale moom di yeewaale ak moom xanaa kay bu fekkee ne da ngay séq ak sa soxna wala sa borom kër nga simmiku wala booy dugg ci duus wala yu demee du nga simmiku ndax dafa am doole lii képp ku nekk war nga ko am dégg nga am na fu ñu koy jaayee am na itam yenn saa yi photo bi fu muy mën a amee waaye ku ko mën a am ut ko nga am ko dégg nga ku dul jullitam boo ko mënee am tamit gëm yonent bi te bëgg ko ndaxte nit ki mën ngaa bëgg yonent bi gëm ko xëy na doo am fitu sax tuub wala nangam waaye ñu ngi invité ci diine l'islam bi ñu nekk di xëcc nit ñi pour ñu ñëw ci ndax diine jàmm la diine texe la te inna diina indallahi islam diine fa yàlla mooy islam kon loolu benn la ci beneen ba mooy bi ngeen gis ni muy bàgg ayatul kursi muy jaaroo boo xam ne ayatul kursi la nga tëggee nga xam ne moom turoon la dalay aar dalay ubbi day def lépp allahu laa ilaaha illallaa huwa hayyul qayyuum laa taaxuzuhu sinatun wa laa nawm lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ardi man zal lazii yashfa'u indahu illaa bi iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu as-samaawaati wal ard wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwa al-'aliyyul 'aziim moom tam moom lañ ko teggee si jaar boobu noonu nga xam ne yow da nga koy takk bu la neexee ñaari joore mën nga ko am bii sa loxo ndeyjoor bii sa loxo càmmoñ dégg nga yow may déglu soo fekkee ne dangaa bëgg ñu liggéeyal la ko ñu defaral la ko yónnee la ko fépp foo mënti ne si àddina bi ak foo mënti ne si Sénégal bu leen ko yónnee mun nga ñu yónnee message si WhatsApp bi wala nga wooñu 76 605 63 19 am na WhatsApp bu ko defee bu ñu si déggantee rek neen la ko liggéeyal fépp fu ngeen nekk mu neen fexe ba ngeen mën ko jot ndaxte lii bu takk ko rek dafa am njëriñ li si nekk yépp kenn mënu ko wax waaye li si am solo mooy nga téye ko ba waxtu boo amee soxla ak soxla bu mu mënti doon même bu dee looy xorom si cin sax ñaan ko yàlla suñu borom toogal rek sa xel nekk ak sa xol nga am yéene na man kat nangam laa bëgg wala lii sama jafe-jafe wala yow yàlla yow kat jàppale ma ndaxte yàlla suñu borom moom rek mooy dimbali jaam yi ak nit ñi lu ñu mënti am xam-xam ak secret boo mënti yor yàlla suñu borom mooy sottil mooy faj kon yal na yàlla dimbali ñu ñëpp si zaar ak si baatin tey lii laa ñëw ne dana ko ñëw waxtaan ko yéen képp ku ko ittoo te soxla ko rek fépp foo mënti nekk dina la ko mën a liggéey incha allah dimbaleen ci sek jaamu yàlla yëpp kon ñu ngi yem fii di leen wax ne ngeen wéy di topp secret yi mu leen di jox ndaxte am na njëriñ ngeen di ko partager pour dimbali ñeneen ñi incha allah kon bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah